xam suñu garab ba nopi di am gatché ci jigen dédé mbokki adina may len mo nop ma xibar len ki yalla may xam xam ci walum ngora waw ci walum ngora li tasker yi tay serigne abib dia borom goru salum gawa yegg mom jeexna ci mim rew yow mi di sey tay gawa egg wala ngay nek ak sa soxna di gawa yegg sa bop wala nga new katan boko seki ak sa soxna du content ci yow tay tele ak bon musiba la dawsil gaw setti jëm ji keman la ci walum ngor tay it li ci gëna doy war moy garab bi dalay lek lo di la nelaw lo di raxa sa dret bi ba mu set wetch tay gis nga bo serré ba nga jëfëndiko goru salum bi yow mom douce wa rek da ngay dem douce par force tay goru salum ak efficace yamul fofu de serigne abib dia borom goru salum borom keman ki day listé xaar yow mi jaxlé bëgg liggéey yow mi bëgg am soxna wala nga bëgg am jëkkeur yow mi di tit fo toll wala lo yaakar mu tass setil gaaw serigne abib dia borom keman borom goru salum mo ci gaaw mbokki roy de nurok pire serigne abib dia borom goru salum mun nga ka wo ci whatsapp bi 77 378 78 18 mun nga ko fekk ci parcel manu yak ñam mu yeen manu yak ñam waxna leen salam aleikum waxna leen salam aleikum kenn bu kila ak le bu kure moy bu ki patas mbay hey moy le ani ñaari magum geewal duggé dekk ba ñew na karu ñaay di wut lu ñuy waya waye café dal ko koy wayan ndeki dal ko koy wayan añ dal ko koy wayan dañe duggu dal ko koy wayan jotté kem sax dal ko koy wayan rer dal ko koy wayan wala ci bari bor lol xolal amna ndar man nak xale bu sop lol neena da ñew da wul ci xam xam waye da bëgg xaaliss koku moy porto porto ko su ki ñu jox kër gi moy cheikh immobilier kër gi bu ma neexé sax ni moy peñé dox dajé lepp ngi ci biir lepp ngi ci biir tabara ngi ci biir feus ngi ci biir ndaya ngi ci biir semo ngi ci biir bras rif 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 la dama rif ni ah rif lol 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 mom met na lol mom koy fimi ni mom moy lima la waxon rek fimi ni mom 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 son nañ son go xamanteni suñu kal ki dafa fossé dé de lu ah yi mel na xal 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 ah bu amul rek amul du fenn hein bi du ah bi day fenn bi day fenn borom borom bol bol dof bi ñëw wala ñëwul non man ki dal mom tati boy ki bi non boy nar bobu non boy nar dal boy waxna ko xamul mu na ma ay sama yaay fane dafa genn ak yu kenn xamul bo xasse ba tamal tibagne da ko wara ko ne waxna ko da tamal ni ki tibagne mom xébé ni zure off ko man mom fi ne wax deug fa nek yalla mu amone sax sama ndjarum so sax nan ndjar ndjar kay nobu la koy def def nga def sa bibi dara bo le ko dar loy ci ndjar ah djema sagu rek nan ndjar sax ñu xamni ki kat amalum lek barku yoonte bi sama xel limu nek ni su mako defé sama non mo fekke dina ma mel torop bañ mo wax di ba dem ci mbaru xari de def ci mbaru xari jaante mouton yi lu mom dir sur vivre vivre mom solo kene xamul lu mu don wayan ke dafa yex torop bum lako jaral di pass di pass mom bum lako jaral mom lek ci di pass be mom bum lako jaral barki yonentou bi di pass bu toye ba bay ba tass baxna ay ca bu don ray nit ray xar yakar na def ne xar yaangi day lek ci wa ñun war nañu rek di pass ah deug neexu wa fek dañu fek ci nak xar yaangi lek suñu ciep ñun ñun to ñu dessal ñu lek ko ñeem ñu dessal dañ ko wara di dank rek di xeex mom dal ciowli bari ak mu baña bari amna droit de moyen ko neex donc ci long gis fini ni dem ko dem ah buñ fi toge yag touti bo ma tuddu ñu agn te du mëna reer
aduk ko fimné ni buñ joggé tamit heure bi nagani ni buñ joggé sunu ban guer lañu sété fimné ni ah yu nga duf satou bi ay ajeul bi ay satou bi ay men waw xamok wa ma xam satou bi ay mu do mo mo yer mu manam ye waw xamna ko mbaxé nan fa dem bet ko lu am djel ah wa batay lolou man nané dé xolal lolou man nané geewala am droit djék djék bet guer gueram bëgg na man na né buñ fa joggé bu la nexé sama xel ñewna buñ fa joggé bu la nexé ñu jaar ci femme noire wax ak mom timit ci fudd ak fayda femme noire men buñ fa am même bu dé ben luñ fa am def ci suñu luñ bëgg def yow dal ana bu ngoba waw digal dal fi fi dara dara ki fi xolal ba xam ci bi nakul fo yow fi dé xol ko nakul ci wañu xol xol ko xol boy fi ko tek fi tek ko mo dé xol boy dal say on dal sa ilu mo ne ko tuta beuri dal barki fi mo ni buñ fa amé témé sax salum salum yang fi neex soowi rek salum salum rek fo gis ni dess na fa sa nagu reuy nga dug rat sam soow waaw waaw san fara chaakri san fara soow dugal waaw dugal dugal ko salum salum jog taxaw han man salum salum ila wa buñ fa amé témé buñ dal ci neex soowi yow dal lu neex soowo lacc rek ponce na wayam gi nangou rek na wayam gi nangou rek tiab ya ngi bul bass ni bi kat mom daf ma jox lo xamanteni mom tranquille mom ibidugu wa bu la nexe delo wa tay nak pourtant na buñ wayani won ba am ni rek wut suñu jéggu baxé tam dé bayim sey ah kuru lek numuy sey mom kay lola ma jax Sénégal, deux fois bari ay sétkat, deux fois bari ay ñankat. Waye ki may bëgg tuddu ki réew mi jox lañ ko bop ndax xam xam bu wërté woor moy Serigne Modou Mbaye Kéman a client yi contane nañ ci mom ndax né nañ faru rap cioro rap mo ci gaaw ak lan yow mi nga xamanteni da nga teju ba do li jeunti mu tagatembe yow mi nga xamanteni da nga bëgg sa tour jog ca kaw ba fo dem ñu jox lo loxo fo dem ñu lay waxtane bayré bu and ak karangé Serigne Modou Mbaye Kéman mo ci gaaw ak yeneen mbir yu ma tudul Serigne Modou Mbaye Kéman go joko ak mom dina lako leralal ba mu leer nañi woko gaaw ci numéro téléphone bi ma lay bëgg jox 77 545 62 41 Serigne Modou Mbaye Kéman moy borom xam xam bu werté wo moy borom xam xam bu werté wo mom la mo nar waaw waaw lu muy bëgg yo batare est ce que man nako batare man do la du ko e man nako bi ñaan du ko de wala man nako est ce que man nako batare mom la mo nar batare borom du bay man nako est ce que man nako man nako est ce que man nako man nako un bâtonné un bâtonné à l'école un bâtonné à
bâton à l'école. On a deux bâtonnets à l'école. Bien. À l'école. On a deux bâtonnets à l'école. Amul sukar. Kimu ñëw ni tay? Du kay kay kam. Joxo sa xaru xive lek mo gën ñu ngi dé. Wala la xew. Dara ni kay. Kimu. Qui mom, ça te bien mon beau bagage dégueu dégueu, qui regarde mais. Yo eh. Patate. Ah. Patate, fille de tasse, voilà. Fille de tasse, dégueu, fille de tasse, dégueu quoi, dégueu quoi. Mais mon aouri, aoubi, mon dans notre aouti gam. Comment y aller? Ah. Y aller dem t'as pas eu autre chose. Dégueu ma. Y a plus monnaie, y a mal de, back gear. Quoi? Mon mën na né bu leer nañ nga na mën na né mën lool moy lan kon yow lo bëgg fo da nga bëgg wax ma lima tass dafa yolo da toté yaangi dem te fi nga jëm do fa yegg dégg ma mi ngi noy dé bax na dina ma géré mi ngi noy la la wax da nga bëgg tass bu kon ma dëgeural ko gor gor ay ca na goré ay ca ma mu tollu yow nga ay diol do wax na lay wax na ngay tamit diewal pak giir mën na né eh eh kay kay